yahudi yi gis nañ ne benn yonent bi ñu seenu woon ne ci ñoom lay bokkul ci ñoom arab la te ñoom dañoo xeeboon démb bërki démb arab yi ñaareel bi yonent bi ñu jàppoon ne ñoom lay collaboreel ñoom lay jiital ci mbir yi teg yépp ci seen loxo defu ko dafa nekk nit ku mat koo xam ne ñi mu àndaloon démb bërki démb ba jàngal leen ba ñu gën a xam bu amoon ku ñuy teg mbir yi ci loxoom ci ñooñu lay doon waaye tegul ci loxo kenn mbir yi nit la koo xam ne dafa dajoon fépp moom Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo doonoon général bi nga xam ne mooy jiite guerre bi te ba suñu jonne yàlla tey plan yi mu tëraloon ci guerre ba léegi mooy yéem ñi nga xam ne ñoo gën a mokkal fànnu guerre génne ko ci école buñ ko xamee moo doonoon qaadi ji atte ñëpp ñaar ñu jaamaarloo moo doonoon ilimaan ji jiite bépp mbooloo waxtu wu ñuy julli naka noonu moo doonoon waarekat bi waar moo doonoon mufti bi nga xam ne lépp lu xam ne nit ki xamu ci àtteb yàlla bu ñëwee moom la koy laaj ba noppi booleeg mu yor këram di ko réglé ni nit ñëpp def yi nga xam ne nag yahudi gis nañu loolu benn ñu boole naqar bi nga xam ne yonent bi bokkul ci ñoom moo fi ñëw ñaareel bi nguur gi ñu amoon ci kaw arab yi di leen bëlëfe dañ na ñetteel bi Abdullah ibn Abi Ubay ibn Salul mi nga xam ne mooy ki laxasoog ñoom jaxasoog ñoom war koon na nekk buur nekkatu ko naqar yooyu nag yahud yi boole ko ci seen xol am tuuti lu leen defal moo di ne sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madina indiwul ndigalal kuy julli jublu Kaaba ga ca Makka dañuy jublu Quds maanaam al baytul muqaddas Jérusalem te yahud yi looloo doonoon seen bànneex mooy seen cosaanal diine waaye xam ngeen ne yonent bi loolu saxul alquran wàcc digal ko ñu walbatiku ba julli gëm leen fekk ñu ne ca aaya ji wàcc dañoo walbatiku jublu Makka ca Kaaba ga loolu itam gën a naqareeti yahud yi amuñu lu dul pexe waaye ñu ñuy nit ñu yàlla jox xel yu bon yu ñaw di nit ñu ñàng di nit ñoo xam ne itam ñu mën a fexe pexe yu bon lañu di nit ñoo xam ne ñu laa biirul lañu ñu tàmbali nag seen i pexe di fexeel yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñu fekk itam ci naafeq yi maanaam ñi nga xam ne dañoo ànd ak jullit ñi te gëmuñu ñooñu laxasoog ñoom xam ngeen ne noon boo xam ne dafa jaxasoog yow di ànd ak yow ci xare di ànd ak yow ci jàmm di ànd ak yow ci julli di ànd ak yow ci békk ak yow ci biir jàkka ji fépp fu ngeen toog mu ànd ak yow loo def mu xam ko te di dem ci sa ay noon di nekk li lépp lu doy waar la waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtu woo xamee ne nit wax na ko benn naafeq bu feeñ ne ko rey ko mu ne ko déedéet gannaaw ne na ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah du ma ko rey ndax yonent bi suñu borom daf maa yónni ne naa topp ci nit ñi ba ñu nangoo wax baat boobu bu ñu ko waxee nag musal nañu ci man seen bakkan seen deret seen alal yàlla nag mooy mëngoo seen xisaab mooy seet ëllëg fa mu leen jëmee ak seen bàkkaar kon naafeq yooyu jaxasoog yahud yi ñu gis benn bis ñu ñëw ci jàkka ji waxtu guddi yahud yi dajaloo fa ndax gisuñu benn béréb boo xam ne mën nañ faa daje di fexe seen i pexe te fekk ñu leen ko mu feeñ ñu ne ba nga xam ne ni jullit ñi julli nañu ba dem ñu dajaloo ci biir jàkka ji jege yow ba sësale seen i bopp di déeyante ñu fekk leen fa génne gu ñàng ñenn ñi dañoo jàpp seen tànk diri leen ba ci biti ñu bamax leen ñi ñu jàpp ci seen sikkim ñu jàpp seen loxo buute mbaay leen sànni leen ca biti alxuraan dañul di wàcc di feeñal seen i pexe ak di feeñal seen i jikko ak seen i melo Banu Nudayr yonent bi sallallahu alayhi wasallam liñ ko fexee rey bari na wante ci Madina Banu Nudayr ñoo ko njëkk a fexee rey waxtu mu ñëwee am ñenn ci saaba yi ñu rey jëmm yoo xam ne waruñu ko woon a rey ñaar dañu wan sax ñu yonent bi war a fay seen dee mu dikk ci giir Banu Nudayr ci àndandoo gi ñu ànd ak moom ci jàmm te ci pacte bi ñu saxaloon ci kenn ku ci nekk ku ci am soxla ki ci def taxawle la yonent bi ñëw di leen laaj ndimbal ci déye ñooñu ñu rey fii mu toog
ñu daal di yéegal benn waay ca kaw tabax ba jox ko benn moulin maanaam mu toll ne doj la woo xam ne wu dëgër la moom la ñuy dëbbee doj wu rëy rëy wu diis waa ji war a bëmax doj wi mu barastiku ndànk dal ci kaw bopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ànd ak Abubakar ak Umar naka waa ji di puus doj wi ndànk kenn yëgu ko sallallahu alayhi wasallam wax yu bi dal di ñëw mu dal di téye ci mbubu Abubakar téye ci mbubu Umar dal di génn doj wi dal ñoom yëguñu ci woon dara fekk suñu borom a ko xamal mu dal di toogaat dal di génn moom dong wax woowul kenn dal di dem Madina bi mu fa yàggee saxaaba yi dal di xalaat ne am na lu xew Abubakar ak Umar ñu ngi noppi na am na pat yowóot yi dal di xam ne seen mbir feeñ na ci rey googu ñu ko bëggoon a rey daanu ci dellu si seen ñaareelu pexem rey ñu jóge ci xare Tabuk ñuy dox jëm si Madina mu guddi bi lëndëm naafeq yooyu ànduñu ak yahudi yi ñoom rek ñu daal di takkatoo ci biir dox bi daal ne nanu dajaloo nun ñi ñëpp kaalawu muur sunu kanam ba sunu bët rek ay feeñ kenn duñu xàmmee ci lëndëm gi nu daal di tëbal sunuy fas waxtu woo xamee ne yoon wi ni mu jaare ci kaw montagne bi bu ñu yéegee ba ca njolaxtan la bu ñuy wàcc nu jàppaloo rek riir ak sunuy fas dal di koy wetti ci gëléem gi mu war mu barasiku daanu ci doj wi te saaroo mu jeex naka ñu dal di dajaloo noonu jàppaloo ba dëgër bi ñu dalee di jóg rek wut ci ko fekk yonent bi mi ngi ànd ak ñeen ñuy wàcc suñu borom dal di koy xamal mbir moomu mu dal di wax waa ji nga xam ne moo gënoon a moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gënoon a xamal mbirum naafeq yi fat nañ ko dëtti dinaa ko xamaat léegi ne ko teqaleel gaa ñi teqale leen mu daal di wàññi ko gëleemam bouclier bi mu yoroon di ko dóor ci kanamu fas yi tasaaroo bi ñu xamee ne nag xam nañu seen mbir ñu daal di teqali ko jaxasoo ci nit ñi daal di tekki kaala yi yonent bi daal di koy woo ne ko waaw ndax xam nga leen ñooñu mu ne ko déedéet ndax dañoo lëmas seen kanam yëpp ba seen i bët rek ay feeñ booleeg lëndëm gi mu ne ko suñu borom xamal na ma kenn ku ci nekk ak sa turu ndey ak sa turu baay bu subaa danaa la ko wax waaye bu ko wax kenn ñu fanaan bi ñu xëyee mu woo ko wax ko fukki tur ak ñaar ci ñoo nga xam ne ñoo doon ñuy def loolu le ne ko nag bu ko xamal kenn loolu tax na bi aaya jooju wàccee wala tusalli ala ahad minhum maat abadan wala taqum ala qabrihi yonent bi suñu borom tere ko kenn ci ñooñi naafeq yooyu bu mu dee ba nga jullee ko wala nga taxaw ci bàmmeelam bi nga xamee ne def na wax na yonent bi suñu borom wax na ko loolu ndigal loolu waa jooju nga xam ne xamoon na naafeq yooyu nga xam ne ñoo ko doon jéem a rey waxtu kenn ci waa Madina wala ñi ko wër deexee te demul ca dëj ba rek ñu xam ne kooku ci naafeq yooyu la bokkoon ba fukk ak ñaar ñooñu dee ba jeex ku ñu wax Du'fuur benn yahud la woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xare yim daan dem xuus ci ndox ba yére yi tooy mu daal di sëweenu ci béréb summi ko weer suura ngi yor jaaseem di dox ba ni daj ci moom yonent bi yorul dara mu xaaj ci jaasi ci tiimale ko ci bopp yonent bi ne ko Muhammad ana kan moo mën a dox sama digganteeg yow tey mu ne ko yàlla tiitul raful soppikuwul mel ni rek dara xewul ni ko xanaa yàlla fi mu tuddee yàlla suur am tiit dugg ko muy lox di lox ba jaasi ji wadd yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóg fab jaasi ji xàcc ko ba mu tiim boppam ne ko dox suur ana kan moo mën a teqaleeg yow tey mu ne ko kenn mu ne ko baal naa la demal suur dal di tuub ci loolu la tuube noonu nga xam ne waa Madina am na ñu gëm ñoo xam ne dañoo jaay seen bakkan ak seen deret ak seen alal yàlla di xare ànd ak yonent bi noonu la amee kon naafiq yooyu nga xam ne fuñ toll ñoo doon fexe yi yawoot yi ñoom itam seen mbir dal di feeñ bi nga xam ne Banu Nudayr
def nañu pexe moomu yàlla feeñal ko yonent bi dellu si ñoom ànd ak armée bi ñu dal dugg ci tata yi defe ne mën nañu mucc yonent bi gaw leen ay fan bi ñu wàccee ñu dal leen def ijla dàq leen ñu génn dëkk boobu dem wacc fa seeni alal ak seen lépp Banu Qaynuqa wurus lañ daan liggéey di ko tëgg ñoom itam ci xew-xew boobu ñu defee jigéen ji bokk ci jullit ñi noonu dal di ndëkk yonent bi mu rey leen ñoom itam ñu jóg Madina jóg tund woowu lépp Banu Qurayza moom ñoom ci xaswatul Ahzab la ñu wooree woon la ñu signé woon teg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ñoom it ñu dal leen di jàpp rey ñi ci gën a bari ñi ci def ñu jàpp leen jaam ba nga xam ne Xaybar ak yeneen gàddi yahud yu néew ñoo des Xaybar itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu jógee Taif la ko conquérir